jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal nuyu nañ leen amati mbégte ak bànneex di ànd ak yéen di leen dégtal xibaar yi Ousmane Sonko daal di fësal kon après que bind boo xam ni xamle na ko léegi nii rek moom Ousmane Sonko ginnaaw gi daal di nay fësal ci bind bile ba mu nuyoo nag patriote yi nga xam ne ñoo nekk file ci réew mi ak ca bitim réew ak militant yi ba ci sympathisant yi di leen xamal ni kon mi ngi sant yàlla bu baax loolu nag jëm tey jilee rawatina ci wàllu engagement ak détermination ak solidarité bi nga xam ni tey jilee ñu ngi rek janook njiitu réew mi rawatina mbiru dictature yi nga xam ni moom lay daal def mu ni kon ginnaaw ba juróomi weer desee nag lu ñeel wàllu nag élection bilee mu ni fu mu nekk ni nag moom taxaw nañu temb rek ngir jàmmaarloo ak moom ci situation bi nga xam ni tey moom la ñuy dund mu ni kon bis na ko tey dina rek daal di delluwaat ci xiifal bi nga xam ni kon moom la doon def ci fan yi ñu daal di génn moom Ousmane Sonko loolee la ko waral bokk na ci kon mu ni jàpp bi nga xam ni jàpp nañ ko ñoo xam ni nag mbiru politique dong rek moo ko waral ba juróom benn weer ngi nii kon wala lu ko ëpp sax ñu ngi foofee ca camp pénal bu Liberté 6 ak ñoo xam ni tey jile kon ñoom ñi nga tëdd kaso te moom rek moo ko daal di waral moo tax nag fi mu nekk nii ginnaaw ñooñee xiifal bi ñu nekkee moom itam nag day rek daal di xiifal ànd ak ñoom bokk na ci am kon ca la muy ñaawlu ba tey rek ginnaaw patriote yi nga xam ni may ñu leen benn yoon fu ñu yàkkee seen nak buñ ne fii la rek kon ñu fekk leen fa ba tax na Ousmane Sonko di xamle kon ñamu àndal ñi nekk file ak ñi nekk bitim réew ca noonee ci xeex bi ñuy wëyal bu ñu teggi seen tànk benn yoon nañu rek daal di amal mbir mi li ñu bëgg rek dinañ ko am te jàpp nañu kon fii ak nag ay weer rek mu daal di jeex waaye itam rek dinañu xeex boo xam ni juróom fukki nag at sax ak léegi moom rek lañ koy daal di rek bàyyi.